toute l'actualité à temps réel, sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation. may nuyu ku nekk ci sa sant sa tur ak ci sa sant di ko teg ci sama loxo grand frère sama leader suñu mentor suñu xarit suñu lépp ma koy teg ci loxoom di nuyu ñëpp ñu nekk ci présidium bi ak ñi fi toog ñëpp di nuyu mes camarades de la CCR la convergence des cadres républicains bi nga xam ne Abdoulaye Diouf Sarr moo ko jiite may nuyu ñëpp di kontaan ci les amis vraiment di kontaan ci les amis gis seen taxawaay di kontaan di leen wax ni nag les amis ànd ngeen ak ki ngeen war a àndal vous avez fait le bon choix man duma ñëwagum sax sama relation ak moom parce que Ablaye day sama grand frère man sama papa moo ma woo ma xam sama papa ay valeurs yu bëri mu yar ma ci lu bëri ma dugg politique woo ko ne ko papa dama bëgg a dem Mbour dem politique yi foofu mu ne ma yàlla tere j'ai un fils un grand monsieur boo xam ne mooy sa maire muy monsieur le ministre Abdoulaye Diouf Sarr ma gis ay valeurs yoo xam ne xaw ngeen ko nuroo tuuti ci bëgg liggéey ci am jom ci am fulla damaa bëgg nga dem ànd ak kooku boobu ba léegi may ànd ak moom li ma sama papa waxoon ma gis lu ko romb vraiment parce que moom mënoon naa ànd ak moom ñi dénk ma ko rek may petite sœuram te du def considération boobu mais def na considération boo xam ne ci man waa Nord Foire ñi ngi nii toog duñu ma bàyyi ma fen sama mbokk Nord Foire yi damaa naqari deret mais waa Nord Foire dañ naan ku yebu na nga ko bàyyi parce que bu nekkee ci jàmm rek doo leen gis frère am mais bis boo leen ko laalee frère am ñëw taxaw ndax ñoom xam nañ sama digganteeg Ablaye muy sama kilifa Yoof jàppale ma tey su ma mënee nekk dëkk Yoof ñëw dëkk Nord Foire nekk fa ba mun faa nekk conseil municipal ginnaaw yàlla moom mii la mu tàggat ma ci politique jàngal ma ay yoo xam dama ko fonk ay valeurs yoo xam dama ko fonk parce que man taalibe murid laa nekk am 5 ans sama papa di ma yóbbu ci kër sëñ Saliou Mbacke may toog ci kaw lal bi boo demee Mbour fi jumaa sëñ Saliou bi nekk foofu la kër sëñ Saliou nekkoon su ma ñëwee toog ci lal bi sama papa ne ma wàccel kii sëñ bi téye ma sëñ bi ne ma du nit mën a mel te amul loyauté amul sincérité kooku du nit ma ñëw gis valeurs yooyu ci moom mu jàngal ma loolu ci politique muy science boo xam ne nit ñi dañ naan politique de moom politiciens yi nag ñooy jàmbaaru Sénégal ndax ñooy faj buumu gàcce yi mu jàngal ma valeurs yu am solo muy valeur man valeur dama ko fonk ci nit déjà man boo amulee sincérité loyauté ma ak yow jàpp naa ni mënuñoo ànd loolu sax moo tax nit ñi naan damaa naqari det man dama sincère dama loy ay ëyee laay takk man boo ne Abdoulaye Diouf Sarr mun naa jël sama yére summi ko sax may la ko toog mais boo ko waxee leneen mun naa la jaay sama bakkan ñi toog fi ñëpp xam nañ loolu ci man waaw ma leen di wax ni ànd ngeen ki jara àndal ki nga xam ni membre fondateur de l'APR ba ñuy créer APR mu am part bu rëy ci APR moom mii ngeen àndal muy ki nga xam ni 2024 bu du woon moom gàcce dal APR mu sigil waa APR coalition bi Benno Bokk Yaakaar 2014 mu sigil leen gagné haut la main ngeen ànd ki nga xam ni fu ko président Macky Sall mu sa teg bàyyi na fa empreinte am fu mu ko mu sa teg du ma fi nekk sax di lim ngeen ànd ak koo xam ni bi Covid bi duggee Sénégal ñëpp tiit àdduna bi yëpp tiit ñun ay vaccin ñëpp naan vaccin bi de ko vacciné wu doo am doom vaccin bi de nangam dañoo bëgg a nangam mu tàllal sama loxo en tant que lébu pire am ay valeur na ñàkk leen ma bu dee am may njëkk a dee jàkkaarloog Covid bi def ci Covid bi loo xam ne moo tax Sénégal daan Covid bi bañ jël deuxième kooku ngeen àndal yéen les amis de Diouf Sarr ngeen ànd ak koo xam ne nag li ma gën a neex ci moom mooy esprit républicain bi mu am esprit républicain c'est important en politique un grand républicain ngi nii toog constance bi xam nga mooy lan dafa waxoon au début ay xartam yi ko jege j'ambitionne d'être candidat à la présidentielle wante bu ma président tànnul ki mu tànn koo koy sama choix loolu la wax koroog ba président tànnee monsieur Amadou Ba moo njëkk a jug tiwite ne moom lay àndal ca lu laxasu ca ginnaaw ak yëpp bu ko waxuloon xëy na leneen den am ñu ñëpp xam nañ ndax dañuy politique xam nañ mu wax ko assumé ko nag taxaw nag boobu ba léegi mu takk ndigam ak ay nditam
bëgg a fal monsieur le premier ministre Amadou Ba au premier tour de l'élection présidentielle. yéen kooku ngeen àndal may sant ñëpp Nogaye maa ngi lay sant bu baax toujours dama la koy wax. li tax ma lay sant mooy man damaa bëgg Abdoulaye Diouf Sarr. aw ma ci sago ma gis ni nga ko jàppee ma gis ni nga ko jàppalee ma gis ni dangay ñawee ma gis ni ngay may empathie parce que nit dalay attaqué ci groupe bi lañ nekk léeg-léeg nit attaqué la mu leer ma ni kenn gën laa tàng naqari deret nga waaf defar su ma la waxee nga ne ma damay defar rek Ablaye rek laa bëgg mu am lu baax nañu ànd bootu moo tax ma bëgg la jàpp la di la sant bu baax di sant ñi toog fii di sant Thierno. parce que PDS laa nekkoon mais ma bàyyi ba Ablaye Wade bàyyi mi bopp xam na si li may wax dara parce que yàgg na ma topp kay ànd ak sama papa ma ne ko man politique gutu ma bàyyi naa mais bi ma nekkee bàjjenu gox nekk présidente ouest mu nekk sama maire ma nekk fa conseil municipal ñëwee woon ci société civile Abdoulaye Diouf Sarr xàmmeewul couleuru parti jour bi ñu ñëwee toog dani bëggatul gis couleuru parti ci maire Yoff lan la soxla ay doomu Yoff yu toog kenn ku ci nekk am la dem ca quartier wala ci dëkk bi nga indil ma ko ñu ànd ci noonu ba mandat bi jeex bu ko neexoon nag mu seppi ñu bàyyi ñu am fa loo xam ne musul am si Yoff muy les femmes conseillères de Yoff ci ndigalu Nogaye Mbuub mii toog taamami seen a nga nee toog du ma bàyyi ma fen mu dajale ñu fédéré ñu amul couleuru parti ñu créé GIE Yoff sa kanam di ci liggéey ba mu jur loo xam ne si Yoff musula am si Yoff te ci Abdoulaye Diouf Sarr la commencé bu ma demee sama diggante ak moom muy sama frère ca Kajoor li ma koy wax rek jaraaf nga ci Yoff waaye dammeel la nag ca Kajoor ñu bokk maam la joor ngoone làkk di sa maam yow gor renga te li may wax rek dëggu bi dënt gi dina feeñ te dina mën ji fenn wu jóg fajar barki Serigne Saliou dëggu bi dënt gaa ngi nii tonton Ousmane borom Touba fii Anta daaneele laay daaneele ndax man lu ma am Serigne Touba la dama koo jàpp ndax Serigne Touba ma dem dëkku Aliou Sagata ci Mara Mbacke sëñ Abdou Wahab mooy sama wasila ma fekkante fa ak sëñ Amza bi ma ko nee Abdoulaye Diouf Sarr nuyu na la ku xam sëñ Amza ci maandoo ku xam sëñ Amza ci diineem ku ko xam ci pas-pasam ci yoonu Touba ñu dem ba sëñ Mountakha nakaan sëñ Amza fasaalenu mu ne ma musoo maa wax lu ma neexe noonu sama xaritu xol ma woo ko paas ko ma gën ko jàpp ngir Serigne Touba. Abdoulaye Diouf Sarr nekk ministre de la santé Cheikhul Khadim ma nga Touba niveau 3 ñuy référé Dakar di fa yóbbu di def la am Europe Touba ku liggéeyal sëñ Touba fay la ma bëgg la ngir Serigne Touba. ñu pare dem kër mag moom sëñ Bass taaj ñu fa wax fa lu nit dul teggi ñu pare dem ci sëñ Mountakha suñu yaakaar tey ak ëllëg Serigne Touba mu toog ak ñun wax ak ñun ci kanamu ñëpp ñu pare mu ne nañ ko may boo doon keneen sëñ Mountakha du fatoo ak yow ndax du fatoog ñëpp dafa fatoog moom ni dañ ko bàyyeeg doomam mu dugg ci néegu biiram te bu ko kenn toog mu nekk jàngat bu ma téyewaat rek si yow jàppee la ko ngir Serigne Touba yàlla na lu Serigne Touba fayal. Abdoulaye Diouf Sarr woo ma ni ma Coumba Dieng kaay ma jël la nga bàyyi fi ngay liggéey ma ne ko ministre déedéet bàyyi ma toog fi may liggéey je me sens à l'aise là-bas te xam nga lu taxoon à travers Maristop bi ma nekk damaa def tuuru Sénégal benn dëkk képp la sama tànk taxawul muy Podor mais amul beneen dëkk bu sama tànk tegewul ci Sénégal ma dem fekk fa liggéeyu Abdoulaye Diouf Sarr li tax na koy wax ne parrainage yi des na. les amis jërë ngeen jëf dañ naan dompat sax ci sot la bokk li les amis liggéey ñun waa Yoff lañ ko liggéeyal base Abdoulaye Diouf Sarr àdduna wër ngër këpp la waaye nag Yoff da cee am contribution bu war a rëy ngeen ñëw defee ko Yoff tàmbalee ko fa ñëwaat tey ji joxe fi seen parrainage ñëpp nekk fi dañuy sant ñëpp di gërëm ñëpp mais bi ñu dikkee yaa booy léegi ma gàttal bu soobee suñu borom di bàjjanu gox ku xam bàjjanu gox xam ni bénévolat la ñu waxoon mais 2017 bi ñu ab Macky Sall boolee ak moom bu leen neexoon bi ñu dikkee seen gouvernement mais ñu dindi bàjjenu gox créé lu bees indi mais continuité la dem def continuité ak ñun césarienne gratuite bi ñu ko fi defee benn centre de santé moo ko doon def Dakar grâce à lui ci Eva Marie Coll Seck mu ñëw moom ci boppam ñu gratuité soins ci bépp structure sanitaire au niveau national Ndeye Maguette Diarra Boot Ndiaye xale yi nga tàggat teg leen man ku ma xam-xam ne ci social laay dox ñi amul luñ daggee ticket laa xam ñoom laay yóbbu barki démb la ma mujjee jëlal ay jumeaux yoo xamante ne prématuré la ñu jëlee leen Pikine yóbbu leen fan mu def ca lu man ndax sa jëmm ji kon jërëjëfati Diarra Boot ñoo ngi gàttal mënuñu wax lépp. li may wax nag
du bëri ndax déjà li ñu waroon wax yépp ñi fi jot a jël parole wax nañ ko salle bi ma gis nii yépp engagement bi benn la parce que kenn ku nekk ci ñi fi toog mun nga waxaale sa moroom ci sa diggante ak Abdoulaye Diouf Sarr am na ñu bari ñu fi jël parole wax lim leen defal ci liggéey lim leen jàppale ci seen doom lim leen jàppale waaye jëmm ji li mu def ci suuf moo gën a bari li nga xam ni moom la feeñ te kenn yëgu ko muy nit ku am sutura nit ku baax nit ku ñu mën a déeyool nit ku mën a dimbali nit loolu nag ñu ngi lay bàyyi ak sunu borom mi nga xam ni moo mën a sàmm mën a aar mën a yiir yal na la yàlla sàmm aar la yiir la jàppale la ba si yoon wi dara du ci lëndëm maa ngi koy ñaan di ñaan mbooloo mi ñëpp jàppale ma ci ñaan gi ndax jëmb ji ñaan rek laa ko deseel ñaan kese laa ko deseel ndax jàpp naa ko ci côté yu bari ci ay taxawaay waaye li ma gën a marqué ci jëmm ji fu ma taxaw wax ko 2019 après élection yi Grand Yoff dafa tàngoon lool foofu laa dëkk jóge fa ñëw Yoff kenn ñi mewu faa dugg ku ne xamoon na contexte bi diggante ay Khalifa Sall coow la ni kur sama waajur bu jigéen wàññeeku ba mu fay ñëw moom kese moo ànd ak benn xaritam ni ma xaaruma benn délégation bis bañ ko waxee bis boobu la fa wàcc loolu mu ma defal moo ma gënal téeméeri liggéey ndax daf maa ñëw sagal sama ay biir ay mbokk defal ma lam ma war a defal muy ay teraanga boobu ba tey nag bàyyi ma man nag awma lu ma ko jox waaye am naa sama jëmm ji ak sama baat bi ak sama tànk bi ak sama jot ba fépp foo xamante ni nii mën naa ko foo taxawal ci biir Sénégal duma ci sonn duma ci tàyyi duma ci découragé heure bu nekk li ma ko mënal loolu la dinaa ko defal incha allahu rabbi ba lépp loo xam ni moom la ñu mébét ci lii nga xam ni mooy liggéey bi yàlla may ñu eggale ko. Toute l'actualité à temps réel sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation.